bu ñu sañoon fii dañuy toogaat ba ca kanam soo ko dellu waaye xëy na daa am ñu sëriñ bi sant yónni ñu yàkkamte ñu dal ñu waral ñu tey doxi am nañ jële indi ko fii loolu nag ñu ngi sàkk nga ñaanal ñu bu baax a baax ndax suñu yëngu yëpp liggéey la loolu moom ñi ñu àndal nekk Touba xam nañ li may wax waaw te it ñi ngi sàkk bu baax a baax a baax ñi ñëpp rek ñi bàyyi xel bu baax dañu doon lay ñaan ndax amaana li ñu bëgg yombul waaye jàpp nañ lu mën a nekk te dina nekk ñi ngi am mbégte loolu tamit nag ci ni ñu fekkee liggéey bi ndax wax dëgg yàlla biñ fi géej léegi mën naa ne biñ ñëwee lépp lu ñu fekkoon daa yokk parce que ñu bàyyi woon daa yokk kon loolu moom ñu ngi ci sant sëriñ bu baax a baax di ko seedeel moom dong jëme ko ci yéen tey deen wax ni foofu dong la liggéey bi moom amul particularité suñu tubaab yi indi ñëpp la ko indi ba mu demee ba ñëw la mu daj ci liggéey bi ñëpp la wax ñoo ko sëriñ jox ndax bi ma iñax ba joxe daal xaw mi sama dana wala teg naa yama xalal yama jameel xal fi niiraan na ñëpp la ko wax waaye nag murit bi moom dañ ci am xaas li sëñ Muntaxa di wax xaas bi ci murit am gars yi ñu tëddee amaat bi yeneen xaas boobu tu doon kon bu ngeen ci nekkee ci loolu di yëngu boobu ba léegi ñu bàyyi leen ñëw fekkaat leen niveau ngeen ajaat ko bu gën a kawee fii loolu ñu ngi ci sant bu baax dafa mel ni man mii képp ngeen ko defal loolu moom ndax xëy na liggéey ñu koy jàppee si ñun boobu soxna yi ñu ngi leen di soññ bu baax di leen di rafetlu seen taxawaay ngeen gën a yokk seen taxawaay te xam ni liggéey bi li nu bëgg ñun ñoo ko mën a ànde fi ñu bëgg mu dem fay ñoo ko mën a ànde ndax tubaab bi dañ koy wax waa ju baax ju mën a taxaw ci àdduna am na soxna su nekk ci ginnaaw waaye bari na ñuy daan loo dee soxna yi daan moo xam ñi nitu àdduna yi nitu diine yi kilifa yi ñu ci bari ñoo xam demoon nañ bayam dara ci suñu borom soxna yi yàq leen am na ñu demoon bayam àdduna ba koy jekku ñu pexeel leen bu ngeen jàngi histoire tuuti di nga xam ñaata nit la ay soxna fexeel man leen kon yéen fexe leen ba ñooñee ñu daan fexeelaat buñ lañ ñu daan fexe ngeen xam ko ba noppi fexe jooyant loolu ba mu nekk ay yiw yoo xam te ni fépp fu ngeen nekk rek ak defal moo fay nekk ak mbaax a fay nekk ak juba fay nekk ak jugal moo fay nekk kon loolu ñu ngi soññaat bu baax a baax góor ak jigéen te di leen soññaat bu baax tamit ci xasida yi ñu doolee ko duus bu baax ndax suñu desir keroog rek mu wax gaa yi ni ñu dalee jàpp ay jukki maanaam di am sas ak bañ ko amul ak a wute na lool ñu jàng bi lépp nag da jafe bu baax kon sëriñ bi moom day mel ni lépp loo bëgg ci moom rek ci xasida yi di gën a gaaw fànn bu mën a doon ak lu mu mën a doon alal ak adduna ak lépp ndax man la tamit dunya wa xuraasa moom bàyyiwul dara lépp sëriñ bi def ko suñu wér ko moomale kon kay nu ko waay sàkkoo ci moom am kon nañu góorgóorlu bu baax a baax doolu lay yeesalaat suñu pas-pas tamit ci sëriñ del lay yeesalaat suñu pas-pas ci sëriñ te it di leen wax ni bu leen ñëwee kenn ci dara loolu maa leen koy waxaat ngeen bàyyi xel baax bu leen ñëwee kenn ci dara barke Sëriñ Tuubaa lépp lu waay am ci sëriñ dinañ ko am kon bu leen ñëwee kenn ci dara te it li ngeen nekk moo dàq lépp lu waay mën a nekk loolu nag yéen ñi nekk fii mënoo leen koo xam am na loo xam ne bëgguñ koo wax fii sax waaye li ci biti liggéey bi ngi def effet bu baax a baax ñun ñii génn xam nañ ci dara léegi-léegi nga daje ñoo xam ne yow doo ko fogee sax doo fogee ni yow ndeke ci li nga nekkoon am na ñu ko xamee nii doo ngeen ko xamee noonu nag waaye yooyu mën taxaw ndax ñun moom kàddu yu négatif sax moo ñu gën a kàddu ay positif parce que ci kàddu yu négatif yi ñay wax ki ngay jàngee waaye kàddu yu positif moom daa gaaw lool ci daaneel ku doon yox-yoxi ngir bëgg a jëm ca kanam ndax boo déggoo jay yi suñu yére fi nekk nangam day xëy daam ñu bari loolu leen daan nguur gi rawatina ñaata daara ñoo fi nekk ñun ñoo fi gën a tuuti nekk fi xale barki di mu njaay leen 2016 2017 lañ fi tàmbalee kor yi ci liggéey ñaata daara ñoo fi nekkoon xam nga la mooy tey foofu ba léegi yéene fi nekk ñu dégg ko gëm ko toog ni ñoo fa nekk nag am ñeneen ñu gën way ñooña ëpp leen pas-pas yéene fi nekk faalul ko dox jëm de kanam raw ñooñu kon loolu ñu leen soññaat baax a baax ci fànn yëpp nag commission yi aussi tamit kenn ku ci nekk foo mën a bokk góorgóorlu ci bu baax ci gëstu message bi dañ koy wax bari na bés ngi ñëw
képp koo xam da nga ànd ak ñun te jumtukaay yi nga war a amee ngir ànd ak ñun matewu ko moo xam ci pas-pas bu dee membre simple bokk ci daara moo xam ci xam-xam bu dee bokk ci commission yi bés dina ñëw da nga ñoo xaar ñu def loolu lañ ko doon wax yàgg na waaye day mel ni firnde yi ñu ngi gën a gis ñu ngi koy gën a gis te liggéey bi daa war a sori am dëkk am ab koñ rek yomb ko yor waxuma daal nag ku bëgg a occupé àdduna ab koñ rek yomb ko yor kër sax kër yomb ko yor kon ñun suñu bëggee nii lépp lii daa war a law fépp ci àdduna ndax liggéey si diwaan law na ci àdduna ba noppi waaye manière ak façon bi ñu koy defee daa wuute am na ñoo xam te ni ñi ngi ci sëriñ waaye nekkul ci sëriñ bu authentique ndax liggéey si diwaan coono gën a tànn man de dégg guma ku koy wax dégg guma benn ñoo xam dañoo sos comme si mbooloo mi ba noppi nekk xale ni dañ liggéey si diwaan coono gën a tànn foo dem lañ lay lijjanti mooy ndax sa at yéegi mat ndax yaa ngi teew nanga waaye li jëndiwul yaay kan li jëndiwul lan nga capable bu def ko ci sëriñ waaye ñun bu ñu bëggee def suñu slogan liggéey si tuwaay ñoo gën a tar waaye ba ñu xam ne dara du ci yomb bari na ñu ma koy wax fee ñu nekk Touba commencé naan affaire dafa métti naan naan man leen dem ba muy ñëw fii laa xam ne lu métti daal di fekk parce que moom fee si lenn lu yomb liggéey bi noonu la mel képp ku fi ñëw ngir lu yomb demal ba dañuy lu métti lañ fas yéene jànkuwante la preuve daara ji laa ñu sos bi ngeen jaar mbaar mi laa ñu koy samp am na ñoo xam nag moom yëguñ li xew en rendant compte ce qui se passe parce que ñoom jéemu ñoo xam loolu waaye nag duñu bokk ci ñoom ñu nañu fexe ba lijjanti lan mooy xew actuellement ci daara buñ ko lijjanti ba pare liñ ci man ñu def ko te defal ko sëriñ képp ku koy def doo yema ko ko def barke Sëriñ Tuubaa faw rek ci kanam lañ lay si waaye bëgg nekk ci kanam bëgg a jiite bëgg a nangam te yow jéemoo dara ku jéemul dara doo am dara ku jéemul dara mënta am dara kon nañu góorgóorlu bu baax te xam ni fi ñu jëm doxaguñ sax benn part jëm ca kon li ñu dese bari na den soñu nag bu baax ci koor bi ñëw na am na luñ ci daan warloog sëriñ muy am ci bis ak laylatul qadr boo xam te dañ ko taxaw nuñ ko mën a tëkkee bari na lañ koy defee buñ ci xaar kenn luñ ko war nañ ko def liggéey Asna Khadim yemu ko dara de nañ ci góorgóorlu baax daa am bari nag yu tax ñëw waaye mën koo wax fii wala boog buñ ko bëggee wax mën naa am nañ koy waxee doon na waaye nañ jàpp bu baax a baax loolu mën a am nañ ko fii dërëm bu ñu am nañ ko fii lu ñu xam nañ ko fii buñ ko defee duñ ko rëcc benn yoon te liggéey bi war naa dépassé bi malgré mi ngi dox waaye war naa romb fii ndax yéen ji ëpp na li te kenn lu mu mën ñaar ko daal ñaar ñeent juróom suñu am na force boo xam ne bu ñu ko amoon kon kenn waxatu parce que xam-xam banque mébét yaa ngi bëgg banque am na ñoo xam ne boo toogee ñoom wala seen bëgg-bëgg bari ci Sëriñ Tuubaa ñu ne ñii dañuy ci saa si dañu naan li ngeen bëgg mënta ne parce que dafa rëy actuellement dafa rëy ci ñoom te pourtant lu mën a nekk ndax amul Sëriñ Tuubaa amul lu impossible li gënoon a impossible loolu ndox ci bopp yi yëpp leer na nañ ci ñoom laa daan leen ci géej gi da doon lënt ci ñoom waaye bu ñëwee ba yow dafa leer nañ ci ñoom kon kay lu impossible amul ci moom lan moo fi des muy dox jëm ci moom buñ ko defee dinañu jël ak ñu fu ajul kenn duñ yem ak kenn te loolu da muy tëj kon nañ nekk foofu da leen wax sànq nag maa ngi jël bu leen nekkee ci dara loolu lu ma gëm fii ngeen nekk nii bari gis Tuubaa jàppale ko Tuubaa bu wér bërëb Tuubaa lañ nekk ñun xam nañu leen te Tuubaa bu fa nekk li ñu baaxoo xamay jow mooy ak njubbu nga nangam ak nangam dootul dëgg waaye fii ngeen nekk wajjal ilaahi maskani Tuubaa abad gën kan wax jàpp naa ni mu ngi ñëw kon na ngeen ko gëm bu baax dañu xam ne yeneen Tuubaa jotaay boo xam te ni góor ñi jigéen duñu jaxas daal ci ku ñu dugg loolu sim say daal sa yow fi nekk yéen wax yéen mooy yu nanga ne gërëm mooy sañoo ko wax nga wétlu boo deful dara yaa ngi sa jut nangam jàng xas yi fii guddaaj mais day ko dundal loolu daa mën a romb Tuubaa wajjal ilaahi maskani Tuubaa awat ak wa maskana nangam isaari wa taalimi gi wow loolu mooy li ñuy dund nii wajal da ban maskana taalim moo ma jàng fukki dafa taxaw ak maskana yi topp yëpp loolu mooy li ñuy dund nii kon na ngeen góorgóorlu bu baax jàpp ko bu baax bañ cee jox yoon
bu ci kenn xool na ku naan ko yow mii xale nga wala gone nga wala kee moo jiite déedéet ku ne na responsabiliser boppam waaye nag am kilifa am na ñoo xam ne ñooy seen kilifa lu ñuy wax def nañ bu leen ci sax fekk sax bu leen man de am na jëriñ joo xam ne mooy njiit woon xëy na boo ko waxee ñu bari nañ xam ci may wax bañ tollee ci mën naa ni def leen ñu def dafa mel ni suñu yàlla loolu luñ gars yi mën ko seet lu bëggoon dëggal def fu mu daan def dañaa ànd ak moom fu mu daan dem ci dëkk bi ñu ne moom ànd loolu nag takkoo googu kutuwaaye ki nga bëgg mooy tax lu nekk ci moom mu nekk yow baa nga am sax loo xam ne da koy ëpp kon bu leen ñii nga xam ne ni ñoo nekk gi bu leen xeeb ci dara te ngeen xam ne lépp lu yëg di mat ñoom matal nañ leen ko fukki jën yoon kon nañ góorgóorlu bu baax kàddu yooyu rek laa ne woon koñ bi ñu ngi leen di tuubal bu baax wax dëgg yàlla ci ni nga xam ne noonu lañ ko amalee te xëy na sax mën naa jotuñu jee waxtaan ak ñenn waaye ak murid moom léeg-léeg day baaxoo demee passage ba nga xam te ni xëy na nam koy bëggee dëgg-dëgg mën na koo sax bañ a amee noonu waaye ñu leen koy tuubal bu baax te leen seedeel ni lii ñu def bu amoon nañu leen ànd ko génn ñëpp waaye nag mel na suñu teewee rek teewaale nañu kon képp kuy dégg rajo bi ñu ngi lay tuubal bu baax a baax a baax ci dérangement bi ñàkkul léeg-léeg gars yi dañuy répété nangam wala programme yii di fi am yooyu yëpp ñu ngi leen koy tuubal bu baax ndax ñii toog ay ndaw lañ yoo xam te nii bëgguñ lenn lu safaanoog lu baax dina bëgg rek mooy lu baax te ku nekk ci lu baax moom jot naa ni képp kuy kilifa wala képp kuy mag am ci sa rak wala kilifa am ci doom wala nangam am ci sa doom la la war rek mooy ngeen ko ñaan ndax lii mooy gën gi nekk kon buñ ci nekkee jot nañ ni lor mën na cee bañ am ndax sëñ bi moom lépp foofu mbaax la za naf'an bila darrar xasida yi fépp fu ñu koy jàng foofu mënta yem ak fu ñu ko jàngul gars yi xam nañ li may wax bu baax am na bërëb yi ñu daan doxoon fu ne ñu jàng xasida nangam dañ xool bërëb yooyu ku ci yokku ci zahir yokku na ci baatin bu baax a baax a baax nañ xool loolu bu baax kon xam ni loolu koñ bi am na sens lay wax donte nag njëkkewuñ ko waaye nag wax moom bu jógee am na lu ko tax a jóg nanu xool wax jooju bu baax xasida nag moom fépp fu ñu koy jàng sëñ bee ko waxoon ba nekk yooyu sii na bu baax a baax fu ñu koy jàng képp ku ko dégg wala sax mu jénn kooka wala rajo fa mu jam fa baatu ko day yem la fa sax ci ñax ma jur ko jël xewloo ko ñu jël jur ko xewloo ko sa yaram anam na sax kaa loolu mooy sauvetage bi gën a mag kon doole xës de kawe na waaw ñu ngi tudd bu baax a baax nag ci dénation yi lépp di ñaan sëriñ bi loolu la ñuy kàttanal loolu la ñuy dimbali ba ñu mën a ñëwaat ci jotaay bi ànd ko yéen ndax wax dëgg yàlla bi ñu nekkee fee ba fii bi ñuy ñëw dem gëmewuñ ni sax daal leen jël kon sant nañ bu baax a baax sëriñ bi ci loolu di sant bu baax ci mbooloo mi ñu boole ndax mbooloo yi bari nañ comme ni mu ko waxee waaye bii wuute nag ndax fii dafa am bëggante waxante dëgg soppante wóolu kuréel gi gis ngeen tey ñuy répété rek man loolu laa jëkk sant li ma dund ci kuréel bi tey kii ñoo ko dund barke Sëñ Tuubaa waaw te dara maa ngay dem ci kuréel fekk ko fa kuréel boo xam te ni ku jàng rek yow daa ko jàng sa morom te ku nekk nangoo sa morom daa ko jàng te ku ci nekk da ngaa yéene sa morom jàmm ba nga xam te nii bëgg sa morom boo suñoon tey yow li nga am da nga koy jox sax ngir mu doole ko ci moom loolu moom fa la bëggante mën a am loolu nag nañ jàpp ne moo ñuy may li ñu mën a am fu ñu jëmit moo ñu fa yóbbu kon nañ gën a góorgóorlu kuréel yëpp soxna yi nañ dolli roy ci loolu ñoom bëggante bañ a yàqante bañ a kenn ku ci nekk boo gisee sa morom fexeel ba jagal ko ba noppi soo koy jagal sa bopp kuréel nu dari nañ def noonu ma doon bosee nañ def noonu ñëpp def noonu su kuréel si mutu daal tout temps ñëpp nañ def noonu rek buñ ko defee daal day naaw te kenn xam fu mu jaar maa ngi tudd bu baax ci kàddu dañoo war a ñibbiwaat ba Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah